Assalamualaikum le jeune gis nga tay ji damay wax ci yow tay ji damay wax ak yow ci li nga xamne moy stratégie économique gis nga dayo bi nga xamne le plan Sénégal 2050 bi nga xamne mom la lay jox bima lay wax ban incidence ak ban solo la am ci li nga xamne moy suñu bëgg bëgg pour soxlako pour défar suñu business yow mi le jeune bi nga xamne am lo tay liggéey naka nga ci mëna gisé sa bop naka la doole tay lo xamne li bo ci jappé né mën na lu yobbu fu sori gis nga damay ñëw rek ci ben séquence ñu jàngat ko pour xam exactement porte bi ak li nga xamne tay ji mën nañu ko indi ci déggin bo xamne buñ ci taxawé mën nañu dem xolal gis nga ki moy Cheikh Diba moy ministre des finances li nga xamne mo yémé ci man de mémoire un ministre bu tok des finances pour Sénégal di wax ak ñi nga xamne moy le secteur productif ci anam bo xamne anam bu wacc anam bu yomb anam bu neex deug parce que li moy économie moy kom kom gis nga bo yoré rew ngay définir ay projet yu mag comme Sénégal 2050 gis nga li am solo moy appropriation bi yow mi di oudé nak nga mëna jëlé lolu à ton compte pour mu don opportunité pour yow yow mi nga xamne da nga bëgg tek ben usine glace naka la mëna doon yow mi di étudiant ta ngay aspirer ne mais man dans 5 ans dumay dugg dans le marché de l'emploi naka le mbir yi wara démé gis nga information yoyu mo lay jox ben jaar way ben lèr lèr ci sa kanam pour que nga man ko bolé ci bëgg bëgg sa gisine pour mëna teug lo xamne dina wuyu sa mbir deglul waji ki moy Cheikh Diba waxuma dara mais gis nga dafa am lu yémi gaay bayi len ci xel gis nga rew mi mu ngi ci yoon gis nga ñi ay nit la yo xamne lima intéressé ci ñom dañoo d'abord doon ay ndong manam dañu doon ay sourgu rew mi ay nit la yo xamne bo len di xol efficacité ngay xol ci ñom ak wacc ak torox lu go xamne ndax xam yeen biñ len jox ak li len nit ñi di xaaré bu ko défé ils sont obligés mais de donner des preuves yo xamne probant tégal nit ñi di len apaiser di len defal di tek lo xamne seen digënté ak nit ñi mais dañ ci soralé ni ñun ay sogaluñu diko doxé diko waxé muy wax mom ak ñeneen dina ci delu ci ak yeen ku ñu jangat lu melni parce que fa am solo jambar manuma la wax tay ji entrepreneuriat ne la xolal suba da nga wara investir ni nga wara def ak lool te jangatuñu li nga xamne moy environnement bi fi ñu ne ñi ñi waxal ñan la ñan ñoy rew mi fan lañu bëgg dem lan moy seen gis gis bu ko defé yoyu ay opportunité mu doon ay gis gis yo xamne dang koy téyé c'est de la matière pour nga man ci liggéey pour man yëngal su mbir tay ji bu fekkone da ngay jaay gerté li la intéressé moy prix gerté bi ñaata la ndax chinois yi ñëw nañu ba ñeneen mais lutax parce que information yu da fay impact ci li nga xamne mom nga né kon li la wër jambar de koy xeltu ngay xol dina léral sa gis gis deglul waji limu wax Cheikh Diba deuxième dimension côté stratégique bi moy le financement il existe mais bu état bi ñëwé rek jël lepp li muy bayé secteur privé bi nga xamné mom mo wara supplier état bi ci financement programme bi ñu amé su ko su état bi ñëwé jël lepp day nekkat benen problème wax dans notre stratégie ñu ngi liggéey ci d'autres mécanismes innovants l'idée est que l'état puisse prendre une proportion optimale et laisser au secteur privé ñom tamit ñu am suffisamment de ressources pour mëna financer sen développement lolu mom moy sur la question de gis nga ci gattal moy état bi limuy jot mu bari mu neew liko yor moy dang ci gungé ak xam xam ba bu doon milliard bo xamne dafa wara dem ci mbir fay mbir mom yaangi xol milliard bobu nak nga ko meuna sakanalé au mieux ba nga xamne daf lay indi ay résultats yo xamne xol da ngay am optimum bi